yaqin dafa am solo ci nit loo xam ne tey gis na diine bu ñu xoolee base bi yëpp ci yaqin lay demee ci ngëm dégg tey julli sax boo xel ñaar di am rek julli gi danga ko yàq dégg nga njàpp yi buy am xel ñaar rek dogal julli ga dem jàppwaat xel ñaar baaxul waaye kexetit bu ëpp baaxul waaw xel ñaar baaxul kon àdduna lépp yàlla daf cee def équilibre dégg nga kon nit ki day am yaqin waaye nag nit ki dafay am gis-gis bu rafet waaye nag day am it bëgg-bëgg gu rafet waaye nag day am fa ambition kon bokk ci la mu bëgg waaw léegi yow waa ji bu fekkoon sëñ bi da ko jox yaa gerte moom mu dalal xelam rek dem toog daf maa dal ci benn sama benn waay ndeysaan mu dem ci benn paa sëñ léegi ma ko ciy tooñ mu ngi gëm paa bi mu ne ma paa bi mën na ubbeeku ma tooñ ko ci ma ne ko yow bàyyi ma paa bi amutul ubbeeku dégg nga ma ngi gëm paa bi dégg nga ndeysaan ñu ciy waxtaan mu ne man déedéet Aliou nanga këti fekk paa bi ñàkk ko xam naa am na lu mu xam mais da man xam nga nit ku nekk ak ni muy gëmee paa bi dafa am lu mu laaj sa waay si wàllu jigéen man ma xaw a séex lu xam-xamam est-ce que ma ne ma la dégg nga waaw dafa am soxla suñu bëggoon am ci laaj quoi ma xaw koo séex lu tuuti ma ne ko baax na tuuti dégg dama dem ci moom lu ma xamal dara dégg nga parce que boobu sama tolluwaay man daanuma doxaan du ma bëggante kenn sama benn xarit mag mu koy wax ne ma lu ma gën a yiim ci àdduna mooy sax takku soxna ma ne ko lu tax mu ne ma musuñ toog nga wax ma ba wax ma ci wàllu jigéen musul am yow jour bi may takk soxna li ci gën a yéeme mooy moom dafa ñëwoon seet si ma te du sama xarit bu sori xarit bu jege la de dafa ñëwoon seet si ma ba mu ñëwee seet si ma ñu toog di waxtaan ba mu gis fa sama ñaari xarit ñu ñëw ak fa ñoom ñu ñëw fa man pour man yëgal naa ko sax ñu ñëw ñu toog di waxtaan ba si yàgg kii ñëw mu ne wax yow saa yi loo xew de man ko tey laay jël soxna nii la ko yëg mu ne ma non non man ko man ma foogoon loolu laa la yëgal moo tax nga ñëw fi nii mu ne ma wallaahi mosoo ma ko wax moom ba tey daf ma koy wax dana am man sa takk soxna daf maa yi gis nga man sama ni may ànd ak man ku nitewut mënoo ànd ak man parce que ku àndeek man sama jikko rek danga ma bàyyi parce que man danga ne kii yëguma fekk man fa may dund ak fa ngay nekk man dama faa nekkul waaw ku mën a tëju ci këram une semaine bu génnee laa la waxal daa taxaw ci bunt bi ne dama ci biti nga jëndal moom ndox indi pare na ci nga am café Touba gu ma naan nit kooku nga mën a ànd parce que lasaar moo am benn jikko boo bëggee sëgg ci téere yi sëgg ci kurus gi sëgg ci nit ñi biti gi bokk ci doo ko bëgg sax léeg-léeg ngay dawal sa oto jóge fenn accéléré nit ki du comprendre fekk sa xel dana yar ci sa kër ga war nga gaaw àgg ba liggéeyal diw mu àgg gaaw moo tax léeg-léeg sëriñ du bëgg di dawalal boppam nit dawalal ko léeg-léeg nga nekk si yoon bëggoo dem wala yoon ba nit bëgg na nangam fekk yow instant yooyu yow gisoo loolu wala nga dem ab xew wala ab bërëb daanaka bu fa 30 minutes yi mat ca la yam nga nuyoo nangam nit ñi toog mais sa xel ma nekku mu ngi kër yàlla moo nu ko defal te mu doon liggéey bu neex dégg nga man mi dañ kumba saa su nekk gëstu rek laay bëgg dégg léegi nag kon yàlla ne yàlla barkeel te def tawfeex xéewal émission bi nag liñ ci yëkkati yëpp am na njariñ waaye dama bëggoon a leeral rek ci wàllum fétiche nit ñi gën ko bàyyi xel te xam ni niñ koy xalaatee ak niñ foogee la leen mën a jariñ amul bu dul jariñ kenn ndax ña ko yor kenn jëriñu ci mu ne leen a amal njariñ fenn xanaa sax bu fétiche demoon sax ba tey ban naa ne nga naajaa dugg nga samp ab xàmb wala sax kota donte yooyu yëpp gënul li gënul mooy ànd tugg yàlla mais yii au minimum sax seen lool bariwul noonu dégg nga xàmb yi ci ëpp soow lañ lay laaj buñ la laajee gàtt sax yow yàpp ba du dugg sa kër dégg nga xàmb bu demee balay laaj ak gàtt danaan la tànk kanam yi sa biir kër nga koy lekkee yi ci ginnaaw nga génnee loolu kese dégg nga te loolu doonu sax moom sara boo xam ne dala koy digal dégg nga parce que day bëgg ndax boo xoolee gàtt li ci gën a am solo mooy ginnaaw gi wala mu ne la bopp ba kese ngay lekk la ca des danga koy sarax dégg nga
xam nga bopp bëriwul taw dégg nga kon yooyu daanaka mooy li ci gën a lim lay digal sax yi ci des yëpp dafa am benn féticheur dafa duggoon Sénégal am fu mu doon rayee ab benn nag gars yi di ko filmer ma ne ko kii de ma ngi saraxe sénégalais parce que li muy def nii dana wat bopp yu bëri dañu fa dem parce que te yàggul ñu dégg ni rey na benn femme te nit ndeysaan dafa ñëw ba ci man dafa am ni ñoo xam ni xaalis wala ubbeeku dañ ko yàkkamti ñëw daal di may wan vidéo waa ji te kooku maa ngi koy jox ay saafara mosuma yëkkati fukki dërëm jox man boo leen gisee may laaj nii damay ñàkk a laaj gis ay nit ñoo xam ne def nañ lu répignant contre man te dama leen doon jàppale te yàlla rek tax di leen liggéeyal di jël sama xaalis di ko def ci ñoom te duñ nga xam te teewul nag musuñ maa ngi gis yërëm ñama doon ñàkk a jox te da ngay gis koo xam day ñëw nga bindal ko am na koo xam ne xaatimu sallallahu alayhi wa sallam laa ko dagg liggéeyal ko 12 000 xam nga ba mu toogee ba mu jugee lu ma jox dërëm joxuma ko ni mu toogee noonu la jugee dem te dama cee sonn tagg xaatim bi xam ne mu rabbaa laa ko daggal jël sama temps añ ba noppi tàggal ko téye ko wetal ko dugal soxlaam yépp ñëw bàyyi ko mu ñëw ma jox ko lu suukar màdd jox ma ko dégg léegi nag waa ji daal di ñëw ndeysaan jox ma wan ma vidéo waa ji dama daal waa ji daal laa bëgg ni xam nga mën na ma ko wan kase nii dégg nga mais ni ma koy wanee mooy kii moo la gën a man quoi maintenant mën na waaw baax na affaire moom loolu keese la yow yaa xool fi la doy rek sama xel sax maa naan amaloo ma benn njariñ du ñëw wax ma lu may jariñ du ñëw jox ma lu may jariñ danga ñëw rey maa ko wax après yi ma yëkkati samay saafara jox te ma ngi ubbi waaye ni mu ubbee ko woon fan yooyu saaf gars yi nit dala ko mën a misaal léegi fi mu waajee rek ñëwaat fa même semaine fekk waa ji rey na nit ki ba média yi ko wax waaw ma ne ko waa man sa waa ji anamu mënul cokkaas waa te si dara ma ne ko waaw mu ngi noonu dégg nga kon yàkkamti baaxul te ab jullit man am na ci yenn gone yoo xam ne samay gone lañ doon dama leen a xam doonuñ samay xale nag ñu ma yar wala jikko dañoo dox daje rek nit mooy dugg ñëw dugg ma fexe ba dugganteeg ñoom xamal ma leen ak ñoom na man dew ma di dugg kenn koo gis muy ànd ak man moom moo daw ñëw ci man yonent yàlla Muhammad seede na ko man bu ma toogee ay nit damay génne man li ma gën a tal mooy lii xam-xam la wala lasaar la man dama nekk sama jaan bi bopp samay mbir toogoon duggantewuma ak kenn ku ma dugg rek yaa fexe ba dugg ma dewuma ci kër kenn demantewuma ak kenn yëguma it kenn koo xam ne tey ji am na loo xam ne soxla naa ko ci yow dem di ko saa taluma ko saa dégg nga ndax damaa xam lu baree bari loo xam ne tey boo tëjoo rek nga ko mën a defanteeg nit ñi waaye jarul di dugganteeg ñoom ci loolu léegi gone googu dem dugganteeg ñooñu fexe ba ma xamanteeg ñoom mais koo ci toog ak mu ngi lay wax ay xam-xam bu ñuul ñoom bu ñu wax ak man xam-xam bu ñuul man damay mel ni ñoo xam ni tey na laa la ko misaale ñoo xam ni tey dañoo jël basan or toog ci di yalwaan noonu laa leen gisee mooy ñoo xam ni ñoom gisuñ di leen yàlla tegal dégg nga yow ma ngi mel ni ki nga xam ne dafa dugg ci kër fekk ñu tegal ko lekk yi gën a baax mu dem ba ci pox douce bi tibb ci war cee fas koy lekk ni mu koy seexloo noonee la sama digganteeg ñoom di weer waaye nag nit ku nekk da ngay ànd ak nit ci sa jikko waaye doo ànd ak moom ci jikko du tax ma daw leen du tax ma seetlu leen ku ci wax danaa ne la ah man de bu ma soñoon nga def daal xam naa ni du ko def waaw mais moom man xam naa ni àdduna du neex bañ def ko waaye du tee ma mën a nekk ak ñoom ci jàmm du ma leen lor du ma leen digal luy lor te lu ma gis ni mën naa leen ko sa ma conseillé leen ko positivement bàyyi lii boo mën a def ni moo gën du ma leen brutaliser si mbir dégg nga mais danaa teg ab barrière limite si sama diggante ñoom dégg nga dawaa ma sa àndandoo ma wax la yaay kan te bëgguma man ak ñoom àndandoo di am ci suñu diggante ndax suñuy jikko bokkul te boo bëggee naaw da ngay ànd ak picc yi boo bëggee fii àndal ak jën yi waaw yàlla barkeel def taw féex a xéewal mucc ba ànd ak mos jën yi